tey dañoo xëy comme coow li dafa bari ci dëkk bi ñu bëgg moom suñu bopp bëgg unité bi am ci parti bi bi ñu jubee présidentiel ba léegi dafa am koo xam ni unité boobu neexu ko te mu gis ñun dañoo dem dañoo nekk ci unité boobu muy Pape Sirey Dia di responsable politique APR DG POS léegi nag ci kaw loolu ñenn ci waa këram commencé ñu duñu bundu xataa ci biir boîte bi ci ndigalam ak ci àndam mu ànd ci loolu ñun nag comme li Sëñ Touba di wax doon wax digganteem ak tubaa bi ba ni xat faaka kabla xat baasa fatla fa durru wala wa naf o jaahi ñun ñu jël doxinu Sëñ Touba boobu bëy boobu sukkandiku ci xam ni yàlla mooy maye yàlla mooy xañe moo joxe mooy amee wërsëg moo amee ñàkk loolu ñu Sirey Dia joxoon muy liggéey boobu mu ñu joxoon au niveau de la poste ba tax ñu mu bëgg ñoo noot wala di ñu saagaloo ay nit wala di ñu xeexloo ay nit ñu bëgg moom sunu bopp ñun ñu xëy tey démissionné à la poste dem déposer démission bi à qui de droit doon jàkkaarloo presse bi pour wax ni démissionné nañu poste pour l'intérêt et l'unité du parti ACS et la cohésion parce que loolu ñu gis arrangé nañ suñ ci continuer local dinañ yàlla dañu sutural à notre grande surprise mu yebal fa ay nit Lamine Gueye jiite leen ak Pape Sarr ak François Fall ak Ndiaga Wade ak chauffeuru Lamine Gueye ñu waroon a toll ci lu mat fukki nit wala fukki nit ak juróom attaqué ñu fiñ doon defee déclaration de presse bi indaale ay jaasi ak yu kenn xamul ci loolu nag ñu gaañ ci Ibou Diouf ak Bassirou Sey bas fiñ ko làqoon police moo ko fa mujj a jël si yóbbu ko def nañu su ay certificat médical ñoom ñi ñu gaañ déposé ko au produit procureur de la République de Thiès def nañu enquête bi entendre nañ li ci des nag bàyyi nañ ko ci loxo yoon dina def liggéeyam mais ñuy interpellé secrétaire général parti bi di ko wax ni su fekkee bëgg na Thiès unité bi mu fi bëgg xëccoo bi jeex fi jàmm am fi na appelé le directeur général de la poste à la raison parce que jëloon na moom comité électoral Thiès Est ba mu ko xëccoo ba pare keroog la fa gëj ñëwaatu fa te am na école yoo xam ne identifié nañ ko moom ci doxalinam dafa teg ay comité électoraux parallèle te élection yi yow président yow secrétaire général du parti yaa waxoon ni bu kenn def caravane ñaari caravane ngay autorisé mooy sa caravane bi sooy ñëw ci département bi ak caravane départementale bi nga xam ni coalition bi ñoom ñoo koy def mais gis nañ que ni moom 20h ci guddi lay génn ba 4h du matin di def caravane porte à porteul proximité wul waxul ak nit ñi donc loolu bokk na ci li indi defet bi ci centre de vote am ndax centre de vote am ñetti bureau la moom ba muy voté dañ ko faa gagné mu gagné ñaari bureau yi ñu suñu demee casino lu mat ñent ba juróomi bureau ñoo fa nekk foofu ku ñuy wax Martin Mangane mandataire réew mi di exercer un métier de coiffeur nga xam ni amul doole ci koom pour tenir base mais jege bi mu jege askan bi di leen seeti di wax ak ñoom permettre na ko ak coalition ñu gagné ko fa moom étant puissant DG de la poste loolu lañu analyser wax ko ñu ni kenn du fi waxee li nit ñi def ba perte kenn du ko fi waxee kenn du ko fi tuddee ku ko fi tuddee dinañ la rey ñun nag pare nañu pour jaay sunu bakkan pare nañu pour jaamaarloog ñoom pour que APR am jàmm définitivement.